dem leen ngeen abonné xamle seen la boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu technologie rek dala koy xamal sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamle lépp luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey dinañu bëggoon a indil benn jëfekaay bu am solo wala boog ay jëfekaay yu am solo ay application yu am solo lool yoo xamante ne mën na leen a jëriñ. application yi nag bii mi ngi tudd Flight Radar, bi tudd Laser Level, bi tudd Convertisseur, Duolingo, EFT, Tahwilu Taarix, Planner 5D, Ice Live NASA, Grand Mesure ak Microsoft. fukki application yoo xamante ni am na Play Store. léegi fekkee Grand Mesure dangay dem Play Store, boo demee Play Store nga def Grand Mesure moo nekk nii ca kaw nga téléchargé ko. bu dee Ice Live NASA dangay bind Ice Live NASA moo nekk ne ca kaw. bu dee Flight Radar moo nekk ne ca kaw moom tamit danga koy téléchargé. beneen bi mooy Convertisseur ak Laser Level. te bi Convertisseur d'unité, moo nekk noonu nii moom moo nekk nii. amaan na beneen bu tudd Laser Level nga téléchargé ko. léegi Laser Level moo nekk nii ca kaw moom ngay téléchargé. boo demee da nga gisaat Tahwilu Taarix, Tahwilu Taarix mboolem tur yi rek dinaa ko def ci description bi. mboolem turi application yi dinaa ko def incha allahu ci description bi. Tahwilu Taarix moo nekk ne ci kaw moom ngay téléchargé moom tamit. am na beneen bu tudd EFT. EFT mooy suuf. EFT nga boog Google EFT moo nekk nii. léegi beneen bi mooy Duolingo. Duolingo moo nekk nii moom ngay téléchargé moom tamit. wàccee moom la ñuy wax téléchargé. Planner 5D moo ci des ak Microsoft bale Microsoft Document. léegi Planner 5D moo nekk nii ak Microsoft Document moo nekk nii ci kaw. boo ñëwee mu indi la Microsoft Lens wala nga bindee directement rek Microsoft Lens moo nekk nii mu indi la ko directement nga bañ a wër. kon yii nii moo ci am solo lool. léegi ñëw ci Grand Mesure. Grand Mesure njëkk nga ci dugg da ngay taal sa localisation. boo ko taalee nga ñëw ci application bi nga def autoriser. léegi moom li muy jëriñ mooy dalay won soo bëggee xam diggante fii ak fii ñaata mesure la ci lu gaaw daal ci lu ngay dem ci ay Google naan diggante fii ak fii ñaata mesure la ak yooyu da ngay bës fii rek. léegi bu ñëwee nga def ajouter une mesure comme maanaam bëgg naa xam diggante
wala bokk xam nga fii nii mooy pàkk bii nii xam nga pàkk la am déet. léegi Madiana premier garage bi dama bëgg a xam maanaam ñoom ñii seen kii bi ñaata la toll. damay def ajouter une mesure rek daal di léegi bu ñëwee par exemple dangay bës plus bii ngay bës boo ko bësee wala nga def retour pour maanaam gën koo mën a mesure bu baax nga def plus daal di bës tee boo ñëwee fii nga bàyyi noonu nga bësaat plus bi encore daal di ñëw fii bësaat plus bi nga def bësaat plus bi encore daal di ñëw fii daal di def plus bi mu jox la directement ne la diggante fii maanaam diggante fii nii 1 bi ak 6 bii nangami kilomètre la maanaam da lay jox kii bi directement daan ne diggante 0 kilomètre bi ba fii 1 kilomètre la. boo ñëwaatee fii par exemple tamit nga bu fekkee da nga gën a bëgg a xam mu ñëwaat la daan ne la 0,39 kilomètres. kazaalika boo ñëwaatee même fii sax boo fekkee da nga ko def centre triangle mu joxaat la daan ne la 0,80 wala 0,73 wala 76 mel noonu daal nga xamante ni moom dafa solo gi daal foo ko takk wees na ko am na solo lool ndax dafa lay may nga mën a xam dëggantaan kii bi maanaam foo xamante ni dañoo kii daal dañoo distancé xaw a sori te yow xamoo nooy def ba àgg fa daf la koy wax. kon boobu application boobu njëriñ la ñu demaat ci beneen boo ñëwee ci Microsoft bi bii li ko tax a jug mooy fekkonte ji da nga am benn document boo xamante ni maanaam da nga kaa bëgg a scanner waaye boo ko scanner tamit da nga bëgg maanaam daal di koy def comme genre document mu leer nañ ñi daal am solo lool. par exemple ab document boo xamante ni dama ko am ma bëgg ko maanaam photo wala ma am lu ma ci bëgg wan benn waay pour maanaam mu gën koo jàng gën koo mën a xam da ngay def léegi bu ñëwee nga def suivant nga def accepter et envoyer des données facultatives wala nga def ne pas envoyer des données facultatives rek fermer. léegi par exemple ma wan leen maanaam benn document boo xamante ni bu fekkoon ji da nga bëgg a def mu leer nañ ñi bii nga foto ko léegi yaa ngi gis boo ko foto da ngay mën a ñëw modifier ko xool noo ko bëggee boo noppee mën ngaa dem yow imprimer ko sa bopp nga def confirmer maanaam boo defee confirmer maanaam day doon kii bu am solo nga xam ne yow da nga koo scanner te mën nga ci def ay filtre mën nga cee yokk ab texte après boo noppee mën ngaa def terminer rek ma daal di dugg boo noppee ci nga dem ci ki nga xamante ni mooy def ay wàllum imprimer boo noppee sax mën nga koo bañ a def ay galerie yu mel noonu waaye mën nga koo def Word mën nga koo def PDF mën nga koo def PowerPoint wala Word document mel noonu daal am na solo lool. kon beneen bi mooy 5planar 5D ay plan yu rafet par exemple yow mi xam si ab adama lan la ci may yaakaar léegi bu ñëwee par exemple nga def nouveau projet
maanaam plan baa ngi nii yow nag yaay xool nu la neexee nga soppi maanaam rectangle bi wala boog maanaam longueur bi daal nga soppi ko wala boog nga soppi carré bi maanaam ci côté longueur bi ñu ci mën a doon rek yow su fekkee architecte nga yaa ma gën a xam li may jàngale léegi nag par exemple boo ñëwee ba nga xamante ni bëgg nga ko def forme 3D yow da ngay dindi fii rek wala nga bës ko boo ko bësee mu indi la forme 3D bi moo nekk nii léegi yow boo ci ajouté dara da ngay def fii plus rek plus bii ngay bës daal di xool daal di dem par exemple xool ay fenêtre rek wala boog ay porte intérieure porte fenêtre lii mooy porte fenêtre ay yi si suuf moom day jaay léegi porte fenêtre bi moom lay jël léegi téye ko ñëw xool fu ma koy placé maanaam ci kii bi boo ko placé directement rek moom daf la koy kii exemple fi ñu toll porte fenêtre bi moo nekk nii porte fenêtre la wax nga xamante ni tey jii maanaam yow yaay xool nu mu la neexee nga xamante ni yow fekkee architecte nga dëgg di nga mën a xam ni ñu koy defee léegi. Plan 5D moom bala nga say jariñ nga dëgg fi mu toll nii maanaam da nga koo jënd ndax fi mu toll boo xoolee mi naan ma jour restant yi nga xamante ni si daal moom la ñu mayoon jour restant yi nga xamante ne mayoon fi mu toll nii 0 moo ci des kon mënuma exporter benn projet fi mu toll nii moo tax daanaka lu jar a jënd la daal te am na solo. léegi amoon na beneen bu ñuy wax Ice Live NASA moom laa leen waxoon boo tamit faaw da ngay am yaakaar naa da ngay taal sa localisation mun see ñàkk boo ci duggee kon gis ngeen ko nii maanaam boo xoolee fi mu toll nii en direct la fi mu toll nii boo xoolee jëmmi fii muy aw nii yëpp maanaam ndox la bëgg wax ndox la sax la bëgg wax comme glace waaye ndox boo xoolee fi mu toll nii moom la lay wan nii nga xam dafa leer nañ fi mu toll nii fii fépp ndox la fii mu lay wan nii fépp ndox la fi mu toll nii moom mooy dem nii même bu ñëwaatee ba fii nag ba ci ñuul bii nag guddi daal di jot maanaam mu daal defaat nuit te boo xoolee en direct la bindal fii sax mooy wan ne kon maanaam jëmmi jëfikaay bu am solo la boo xamante ni bu leen ko amee rek di ngeen ci mën a jëfandikoo di ci jëriñoo bu baax a baax eft Google eft faaw da ngay taal sa map moom tamit Google eft moom dafa am solo lool ngir booy dem fenn waaye moom dafa gën a riche map lool ndax da lay wanaale carte bi de façon géographique trop nga xamante ni maanaam day mel ne carte bi nga yow ni ngay gisee réalité bi noonu lay mel ci biir léegi Google eft moo nekk nii ngeen bàyyi ko mu chargé wu boo ko bësee nga def autoriser seulement si l'application est en cours d'utilisation bës ko directement dafay indil man fi ma ne nga xaar fi mu chargé wu fi mu toll nii boo xoolee mbedd mi ma nekk fi mu toll daf la koy wan mi ma nekk yëpp fi mu toll nii mbedd mi nii ni mu ko tërale nii la amee ni mu ko tërale nii la amee fi mu toll nii mbedd mii nii 30 bi mooy 30 bi moom ngay dem ba jël tëli ba moom ngay dem gis ngeen ko ne tëli baa ngi ne maanaam lu am solo la daa am solo trop ndax daf lay dimbali ci yow bu fekkonte yi maanaam même tëli bi sax mën nga ko xëcc ba xëcc ko même boo doon pour nga di ko gisal sa bopp maanaam day yomb lool ci yow te daf lay dimbali ci yu bëree bëri. léegi beneen bi mooy taxwilu taarix
lu am solo la ndax tey jii fekkee da ngaa bëgg a xam sa date de naissance ci hijri yi atum hijri yi yow par exemple fekkoon tey jii da ngaa xam sa bis nga def 2 nga def 3 nga def 2001 nga def nga def bés taxwiitu taarix gis nga daf la koy indil daan taarix bil hijri yi 1421 12/7 bis bi ajjuma la shahr bil hijri zul hijja shahr bil miladi mars shahr bis saryani azar adadu ayami shahr bil hijri adadu ayami shahr bil miladi nga xamante ni yow fi mu toll nii maam doo fi nekk sax di ci sonn daf la koy indil directement te doo ci sonn beneen bi mooy convertisseur moom ñëpp la amal njëriñ par exemple mel na vitesse longueur poids cuisine device raison quantité pression sonore densité volume accélération bari na yu xamante ni daal moom foo ci dugg rek daf la ci andil ay leeral yu am solo par exemple lu mel ne nga ko waxatee sax vitesse boo koy calculer fi mu toll nii maanaam boo bëggee convertir kilomètre par heure ci mètre par seconde maanaam yow da ngay def fii rek da ngay ñëw fii rek daal di bind par exemple 2 kilomètres wala boog 12 dama juum waaye su ma bindee 2 da la koy traduire directement donc mboolem yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir mel na ay boussole bu fekkee yow sa téléphone am na ko da ci dox ay niveau à bulle mooy yi ñuy faral di kiiwee rek yi ñuy faral di maçon yi faral di yor ak yeneen yoo xam si maanaam ay outils de texte yoo xam si ñu ngi ci biir rek convertisseur de mots nga xamante ni moom yu am solo la yoo xamante ni moom daanaka mën nga cee jëriñu ne boo defee fii daa def xamle daa def convertir mu andil la maanaam mu andil la mini mi daal comme par exemple xeeti ay mini la yoo xamante ni par exemple da nga def phrase wala nga def titre daa def convertir daf la koy indil ci ay xeeti mbind yoo xamante ni ni mu ko waxee fee rek titre wala nangam ni ñi faral di indee ay titre wala ni ñi faral di bindee ay kii noonu la koy leerale maanaam daal yéenay xool rek application bi moom njëriñam takku na lool waaw. beneen bi mooy laser level moom ñaare moom la ingénieur yi di faral di yor rek par exemple lu mel ne bii nii nga xamante ne moom la maçon yi di yor mooy nga xamante ni yow fi nga fekk tey jii da nga doon mesurer dara pour bëgg a xam tolloo te yëpp bu jar sax ngay jëndi ay lii waaye da ngay jël sa téléphone rek maanaam yow mesurer ko quoi xorom la nag léegi nag bu dee bii Duolingo moom pour jàng ay làkk la yoo xamante ni maanaam am na njëriñ lool daanaka boo xoolee ñu ko télécharge sax daa bëri lool nga def c'est parti boo defee c'est parti nga tànn làkk bi nga xam ne moom nga bëgg a suivre bu fekkee anglais la yow moom bëgg a suivre la man japonais lay tànn japonaise daa def ok donc mu ne on prépare ton cours de japonais tu vas bientôt pouvoir t'en profiter donc mu ne la yow nan nga ñu déggee daal nan nga ñu xamee nga ne ko app histoire daal xamee mu ne lu tax nga bëgg a jàngal làkk yi nga ne ko culture nga def continue par exemple nga ne nga def 5 minutes day bu fekkee yow da ngay xool rek maanaam yow nan la bu la sa temps mayee léegi nga def learning Japanese for the first time maanaam bu fekkee yow
japonais yaa ngi koy door a jàng maa noo ngay def danga koy bës rek nga def continue léegi bu defee continue léegi mi ngi nii la koy toppalee di la ko toppalee ba keroog am na nga xam si maam da am na ci yeneen yoo xam si boo ko jàllee daal di ko jàll genre xeetu jeu la waaye day maam application boo xam si mën nga ci jàng aw làkk dëggantaan la du caagi ne yii rek lay faral di indi di ko indi rek am na yeneen yoo xam si boo gënee jàng dina ko indi fi mu toll nii maanaam da ngay diglu mu ne la nikk léegi nikk moo nekk nii nga def check mooy nga vérifier mooy nga def correct continue sushi wala nga def check am léegi nag ba noppi ci yi nag dalay kii ndax dañoo gis ne japonais langue agglutinaante la ci làkk yi maanaam boo xoolee wolof langue agglutinaante la yeneen làkk yi tamit yu ci bari mel ne ay Swahili yu mel noonu làkk ay langue agglutinaante la léegi nikk bi mu la jàngaloon léegi nga xamante ni yow da ngay jàpp jëmmi kii bi bu baax jëmmi mbind mi da nga koy jàpp bu baax ba nga xamante ni sax bu ñëwee nga mën a xam ne lii kat mooy nikk waaw gis nga check awesome continue mise noonu la koy defee ba ni mu kiiwee daal ma solo de benn bi mooy flight radar application bu am solo la moom ndax bu fekkee tey da ngay tukki ngir bëgg a xam ba xam ndax am na avion yi daw léegi en direct ana nan nga koy xamee tamit lu am solo la ndax nga def continue ñëwee defee continue bu fekkee da nga bëgg jënd nag nga jënd ko boobaa doo am benn publicité te da nga am alerte personnalisée boo xam ne ci vol yi 365 jours d'historique de vol yëpp daal dañ koy am plus de 50 fonctionnalité premium yoo xam ne dañ koy jaay daanaka waaye man pas maintenant la def waaye li tëpp mën nga ko jënd sax par an 36,59 $ par an nga def pas maintenant te gannaaw maa ngi Sénégal man léegi bu ñëwee nii nga def lancer la VR nga def autoriser léegi nag bu fekkee nag par exemple sa appareil dafa am boussole boobaa da koy mën waaye bu fekkee amu ko nag maanaam danaan la votre appareil n'est pas équipé de boussole fekkee amul boussole moom du mën a ne waaye fekkee am na boussole nag moom dina mën a ne léegi par exemple su ma demoon fii daal di bind aéroport par pays nga def par exemple Sénégal nga dem daal di xool Dakar Blaise Diagne wala Ziguinchor aéroport naa def bu njëkk bi nga def voir sur carte léegi fi mu toll nii boo xoolee kay am na benn buy dem fi mu toll nii boo xoolee maanaam gis nga ko ni muy demee am na bu fa jógee léegi boo xamante ni fa mu jëm xëy na sori na lool te ay kilomètres la kon maanaam jëmmi kii bi maanaam daa am solo lool ndax yow fekkee da ngay tukki te bëgg a xam maanaam yu si bari daanaka dalay yomb waaye fekkee tey par exemple maanaam mën nga cee bañ a sonn te mën ngaa toog fi nga toog xam lépp kon loolu moo ci am solo kon ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te njàngale mi moom xam nañ ne moom xorom na lool waaye tegtal yi rek moo am solo ñu ngi koy tudd bu wér asalaamaaleykum wa rahmatullah